ban kàddu la Siteu di wax sénégalais yi ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 ndax ñëpp dañoo jàpp ne Siteu mu toog ci kaw Balla Gaye mooy solution bi Siteu lan ngay indil sénégalais yi ci combat bi ndax combat bi boo ko bëree mu jeex par avertissement ndax loolu ndam la ci yow combat bi Sénégal dañuy xaar ban Siteu mooy ñëw bëri si ak Balla Gaye numéro 2. lu xeere. lu mel naan. wow Congo kay fu mu sa ndel bi. non lu xeere lu wow Congo. ak yow mooy tey damay xaar Siteu boo xam ne ni day gëmloo sénégalais yi wala mu wax leen loo xam ne ci digganteem ak Balla Gaye loolu mooy am géew ba. bu ay supporter am tëddee ne la. ndax Siteu ci yoon acharné wu na ci kaw champion yëpp imposé taayam imposé leen ci katu kàddu mais ci biir géew bi Siteu am na loo xam ne ba léegi nii dañ ne pour Siteu imposé mën na ko am ndax Balla Gaye bokk na ci mbër yi nga xam ne nii mësta arrière mbër Siteu bu Balla Gaye mii dëggalee boppam waaw xam nga ne mag ñi dañoo wax benn wax dama laa ne lu xeere nga may laaj lu xeere man la comme sa ndel bi nga bañ ba léegi nangu woo waaw loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis li ñëw na ba pare man li may def le 20 ñëpp dinañ ci teg seen bët incha allah ful la